Sénégal ay diplôme doxu fi ay def naa bac plus 3 bac plus 5 bac plus 6 mais genre doo am liggéey Sénégal ay bac doxu fi génnal ci bac beeg yii doxu fi Sénégal li nu xam mooy kan moo ma booleeg yow ñu jël la sa ndijaay mooy nangam sa tànta mooy nangam sa bàjjan maag moom nangam boole na maag yow ma jël la jox la poste bi te mérité woo ko loolu mooy Sénégal mais ku fi jàpp ni liggéey jàng ba am ay diplôme mooy tax nga liggéey yëgoonu xew am na ñu jàng ba yëy seeni këyit joxuñu leen benn poste ñi jàngul tus bari ay tappaleeg lijjanti ñoo yor poste yi ay ministre yu mënta làkk français jànguñu tus waaye nangam ak nangam moo la boole ci mbir mi lii moo fi am